يعوذ بالله مسلوتنا من كل لاب Iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na inni a'uuzu bil ilah muslootina min kulli laab Iblis ma ñaaj rahmatullah moo tax ba yoonam dëng na bismillaahi laay dale waaju ca doore dootale nangeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci sayxuna bismillaahi laay dale waaju ca doore dootale nangeen xerawlu wax jile may bëgga wax ci sayxuna ma wut kayit te soosi daate kañ fi waajaray bi daab dundal sunnas muhammada waaju ko weddi sanku naa koogaa di seyxil muntaxa sibtul xadiimi zuutuxa moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna kookaa di Seyxul Muntaxa Sibtul Xadiimi Zuutuxa moo sell moo dañal saxa Bamba ko def mursiduna dem nga ba mar wataak safa añ nga ziyaar nga Mustafa donay Xadiimul Mustafa yaay saafaras xuluubuna lil Muntaxa awsil suroor yow lañu doon junju ca biir yaay jant yaay gindi kuréet yaay xalifa mbégteŋ mu naa mboolem xalifa ya fi daa sàmm si yoonu Ahmada yow lañu jébbal siini ndaa moo tax manaa la asxina Bamba di njiital atqiyaa yanam ya yéemi lan biyaa tiisam yesut yuy lawliya natuy gabong ya mettina galwaaña jambatoo ba tiis rom nga réewi kabla bees del si tuxal balaa ku tiis dootunu gis daray anaat ijarru jooyi tegila bil wilaat moo na tubaab ya naa wala texeñ ni tem ña yàgg naa moo fi yaxal lu tax manaa murit du mus jahannama ca bis ba xeet ya ñépp naa ku ni fegal azaabana moonu defal ngeen gi xiraa ñuy naan ca déegi Kawsara moonu jamal jëw fal faraasa datan ba aljana tànn nga ruuya noon balaa yow maa lastu awwala yaa nuy wuyul indal malaalile la def sa fiihina yow mi donay xayrul wara yaa nuy musal ci sawara yaa nu kaweel bilam tiraaha la rijaali rabbina yow mi tofal ci Mustafa defal ci Muntaxa sifaat ataayana la Mustafa muridina busra lana yow mi yaxal tawil lana delu ja teg say lana
far ko daxañ ci sayxuna al muntaxa imaamana yow miñ defal sa toqi daa yam ak dereeti suhadaa Seex Muntaxa fegal ko daa may ko sifa su dóorina maa tàmbale woon basmala yeggale naa ci am dala ma sant Yàlla sante la way wii ma def radiyuna man mi Muhammadul Amin may ngërëm yu dootu neen ta may ma ak yokku amiin fegal ma lor ci àdduna wakirlu naa ci rabbana sëlmal ala sayidina salla alayhi rabbuna kamastafa taxawluna wakirlu naa ci rabbana sëlmal ala sayidina salla alayhi rabbuna kamastafa taxawluna